loolu la ñuy dund. waaw xam nga di ndokkeel sax suñu mbokki sénégalais yi nga xam ne yàlla dogal nañu bokk ci jafe-jafe yooyu di mbënn mais Sénégal dafa war a dépasser étape bi mu toll parce que jumtukaay yi ko war a dépasser loolu lépp mi ngi fi parce que tey bu ma waxee jumtukaay yi mooy suñu président bi fi nekkoon na fi ministre bokk ci gouvernement du premier ministre ñi doon am même problème mu inondation yii ba Ablaye Wade dàqoon fi ay élection pour ñu mën a régler problème mbënd mi loolu nag bu fekkee mën na dem ak li fi jaar lépp ci politique li fi jaar lépp ci àdduna ak réalisation yi fi jaar ba Macky Sall mujj nekkaat président de la République continuer di am problème mu mbënd loolu dafay mel ne jafe-jafe bu mag la te fekk du jafe-jafe bu mag ndax jàpp naa ne ñun Sénégal terre bii mbënd mi moo ko gënoon a nekk priorité ak yeneen yoo xam ne boo xoolee liñ defoon ko ci mbënd mi moo gënoon parce que tey yàgg nañoo am mbënd mais defe naa ne. mais mbënd mi est-ce que problème mu xaalis la. parce que bu dee xaalis je pense que parce que boo nee terre bi waroon nañ ko remplacer li nga xam ne moo di mbënd mi. foofu damay sous-entendre que ni budget bi ñu ci def ngay wax mais mbënd mi itam def nañ ci budget mais est-ce que réellement problème budget la. waaw xam nga ma àggale tuuti li ma doon wax mooy maa ngi doon gis Sénégal toujours muy am ay mbënd ku nekk di dem di seeti di lii mais manifestation bi man démb bi ñuy manifester su ma kanam la amee parce que bokkoon naa ci ñi ñu bloqué ci péage bi. loolu defe naa ne c'est la première fois mu am mooy marche ba bloqué tali parce que dañoo am problème inondation loolu nag day bëgg a jël lu ëpp léegi nag ndax problème mu xaalis la problème mu xaalis kese la defe naa ne 700 milliards yooyu ñu wax su fekkonte ne jaarale nañ ko fi ñu war a jaar su saafarawul lépp di nga mën ne jëlee na fii mbënn mi andi na ko fii daaw rek Macky Sall dem na Kër Massar ak ci fi doon mbënd lu bari daf ne woon dana ko régler balaay déwén dégg nga te ba léegi nii may wax ak yow fu doon taa Kër Massar boo demee mi ngi taa su ma waxee problème mu xaalis la da ngay jël tey kay benn kuréel gu mel ne Touba ca kanam ñoom seen budget 2 milliards la presque te boo xoolee mën ngaa wax ne 35% ba 45% ci inondation Touba réglé nañ ko ci 2 milliards ñoom. kon kenn problème mu xaalis kon xëy na. non farlu bi ñu ci waroon farlu wala boog. non dama ne la fu 2 milliards mën a réglé man xam nga tey boo xamoon Touba dinaa la wax ne lieu sangam waa Touba ñu ngi may seetaan da daan taaba sareet du fa jaar nit du fa jaar tey boo demee toq ndox du fa des dégg nga lan moo def loolu mooy xam-xam bu ànd ak ay moyens nga jël ko utiliser ko defar ko xaalis boobu ñu wax du problème mu xaalis la. mbënn mi dafa jar bu fekkente ne dafa am ñu war a déplacer lu mel ne cité Sotorac bi nekk boori Camille Basse bii Kër Massar mais ñu déplacer leen comme niñ ne woon terre day jaar fii ñu jël ay nit déplacer leen yëkkati leen jox dédommager leen ñu dem dëkki feneen terre bi continuer ba ci plan d'air bi gis naa ñu def ko mais nañ def loolu bu dee zone yi nga xam ne nii nag mënuñu ko régler parce que daf ni mu bindoo la mais ñu déplacer ñooñu def fa leneen lu nga xam ne méngoo na ak ndox mi loolu moo gën mais. amul gis nga xaalis mooy régler lépp xaalis ak xam-xam mooy régler mbënn mi mooy régler leneen ak leneen xaalis bi nag moom génn na loolu moom moo am dem na ci loxoy ay nit ñu ne Kër Massar lañ ko war a yóbbu mais fan la fa dem duñ la wan ne la fii lañ ci def réalisation bii lañ def ci xaalis bi mooy li may wax rek ñab-ñabal boo ko déggee baatu ñab-ñabal mooy ñun tey li ñu xañ hôpital yu baax mooy li ñu xañ stade tey amuñu stade fii Sénégal mooy li ñu xañ lépp luñ ñàkk. comme dugal nañ xaalis bu toll noonu te mbir mi fajuwul. jamono ji kon lan la ñu mën a xaar c'est-à-dire loo xamante ne dañ ne. bu mbir mi li ko tee faju dafa am benn kiiwu Macky Sall président Macky Sall bu ma mas a seetaan ca jam ñaajo mu ne jox naa jakartamaan yi nangam gouverneur ba ñëw ne ko il n'est pas riche xaw ma la ko wax il n'est pas riche. gis nga il n'est pas riche googu nag mooy problème mu Sénégal il n'est pas riche ci tous les plans boo demoon ci ca Trésor ñu ne la budget bi jël nañ ko ay stade lañ ciy defar yi boo demee ba ca stade ya il n'est pas riche boo demoon ci mbay mi da nga gis ñu ne la budget bii génnee nañ ko ca mbay ma lañ ko jëmee boo demoon ca baykat ya il n'est pas riche
boo demee ci ba ci inondation bi dañ naan la génnee nañ fii 700 milliards dañ ña ngi dem régler ci mbëndum Sénégal su fekkee nee nga xaalis du ko régler lan moo tax ñu jël suñ 700 milliards di ko ci def xam ne xaalis moo koy régler kay moo tax ñu dagg lu toll ni 700 milliards du caaxaan ñu dagg ko ci keesu état mu mën a defar lu ne ñu ne nañ dem régler ci mbënn mi mais xaalis mooy régler lépp. mais léegi ñi nga xamante ni ñoom ñi ngi dëkk ñi ngi leen di jaay ay terrain. yor seen xaalis. xool bërëb bi nga xamante ne bërëb yi bëri na ci réew mi ñoom ñu préféré dem fi nga xamante ne ñoom ñoo foofu moo bëri ndox bi déjà cadre bi baaxul ni mu bindoo ci gox ba ndox xam nañ ni ndox bi du leen may dara mais ñooñu aussi est-ce que tamit d'une part amuñu ci part de responsabilité tey ci li nga xam ne moo leen dal. non et après ñu sépp ko état. waaw part de responsabilité bi mënut a nekk benn yoon ci askan bi ci nit ki nga xam ne moo jënd parce que nit moom buy jënd fuy jaay rek luy jaay la ñuy jënd wala luy maye la ñuy jël gis nga tey Dakar boo ñëwoon tey fu mel ne HLM waagu ñaay jëppal Médina Castor doo fa gis benn ndox buy taa Castor bu weesoo rii boobu jaar ci wetu marché Castor bi di génn ji ca boor yi pharmacie Baye Niass bu dul foofu gisuma feneen fuy taa ci Castor ba Castor daj parce que lan avant ñu fay dëkk dañ koo jaarale ci anam yi ñu ko war a jaarale mooy defar assainissement bi ba mu baax dagg mbedd yu baax doo ko bàyyi askan wi ñu dëkk léegi nag li ci ëpp nag am na ci loo xam ne responsabilité maire yi ci lañ bokk mooy jël suuf si daggal ay nit ñuy dagg rek di daaneel garab yi dagg rek dëkk mbedd yi xat amul benn assainissement bu nit ñi demee ba dëkk ndox moom du teggi yoon il faut day ñëw fi mu daan ñëw loolu problème la mais loolu lépp du sénégalais bi xam nga Sénégal moom boo bàyyi woon tali bii nga gis ko fi lal mbalaanam tëdd état bi fi war a nekk di régler loolu dégg nga ak maire yi fi war a nekk di régler loolu suñ ko réglé wul ba askan wi ñëw dëkk ñoom tooñuñu kenn ñoom ñi fi bàyyi woon pour loolu bañ a am bu loolu amee ñoom seen responsabilité la. parce que responsabilité yi si ñi nga xamante ni en tout cas ñoom ñoo koy gérer wàll wu ci nekk la mais dafa mel ni ku ci nekk da nga koy jox sa morom lu mel ni wàllum assainissement lu mel ni aussi wàllum aménagement du territoire. gis nañ ni pàcc bu si nekk en tout cas bëri na ay direction yoo xamante ni bu ñu saytoo ñoom am nañ ci part de responsabilité ak bu weesoo itam population bi nga xamante ni comme ni ma koy waxee ñoom it am nañ ci part de responsabilité parfois aussi yenn ci ay canal yeeg yi nga xamante ni ñoom ñoo koy boucher loolu itam mu mel ni daal wàllu. loolu ay canal yu ñuy boucher loolu moom ay wax la rek canal bu normal kenn mënu ko boucher. loolu lépp ay taf yëngal la loo yaakaar ni askan wi defuñu dara askan wi dama ne la boo leen bàyyee ñu lal ci kaw tali bii wala sa studio bii ñu ñëw dëkk fi ki fi war a taxaw ba loolu du am bu fi nit ñëwee loolu moom problème am la gis nga Sénégal boo ko seetloo dëkk yi ma la wax yépp tubaab yi ñoo ko sanc ay Médina début indépendance ci la ay HLM jëppal yooyu am temps wu Senghor mais temps wu Abdou Diouf jëm Ablaye Wade jëm Macky Sall dëkk yooyu ñu dëkkaat mooy ay jaxaay ay yooyu ñoom ñoo am problème te pourtant ñooñu jaxaay problème mu inondation moo taxoon ñu créé ko moom ci boppam bu ñëwaat di inondé xam nga loolu dafa xorom yow mënoo gis benn taa Médina biir Dakar Plateau bi doo fi gis benn taa parce que ay tubaab ñoo ko fi defar boo xoolee Sénégal ñun dañoo doxul ci dëgg-dëgg depuis 1960 ak tey Sénégal jéego yim soqi jéego yu néew la xam nga nit doomu aadama yàlla dafa def bu juddoo day bees tàq du feebar du def dara di màgg di màggat di yàqu réew nag buy judd day yàqu day maanaam du judduwaale dara mais moom nit ñoo bokkul moom ci màgg ci lay gën a bees amoo woon lii daaw da nga koy am àggoo woon fii di àgg di yéeg sa économie di dox santé bi di dox mbay mi di dox employé bi di am mais Sénégal moom day màgg di màggat comprendre li ma la wax dafay màgg di màggat 60 ans yii mu am dafay mel ne boo jëloon paa ba judd woon ca bis ba ñu am indépendance ñoom ñaar ñëpp dañuy bokk màggat te kii dafa waroon di màgg nit ki day màgg di màggat réew nag day màgg di bees parce que Sénégal gi tey mënoo jël benn branche lenn loo xam ne nii loo xam ne dañ ne lii moom Sénégal avancé na ci 100% wala boog 90% amul. mais 100% amul moom est-ce que am na fenn.
waaw mais ñu doxal ñi xam ne ñu ngi doxal. 100% ci koo xamante ne bon bu may jël exemple régime bi boo doon xool li nga xam boo doon analyser li nga xamante ni mooy jéego yu mu def ci yenn secteur boo demoon Turquie ba fekk fa Erdogan di nga xam ne wala muy wàllum économie wala ci yeneen secteurs yi foofu lan nga fay wax mënuñu wax 100% mais quand même dinañ admettre que économie ban côté nga ma mën a laal nga ne ma lii mi ngi dox ban secteur yow gisoo benn secteur buy dox Sénégal fii amul boo ci demal jël ña ca nekk di ca doxal nga laaj leen tey ñun amuñu problème amuñu problème santé amuñu problème ay hôpitaux yu baax ak ay yooyu noonu ay médecins yu kii njàng mi amul problème mbay mi amul problème yëpp rek économie bi dégg nga dundinu doomu aadama yi njëg yi mi ngi seer yooyu yëpp ba ci yëpp ñun daal Senghor moom ak Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ak Macky Sall moom xam naa ne buñ toogee seeni ministre daal moom seen yokkute moom ñëpp danañ ko gis ak ñi ànd ak ñoom mais askan wi moom xamuma lenn loo xamante ne liñ leen war a defal ñu ngi leen koy defal loolu gisuma. mais ci askan boobu sax la ñuy taxaw gis nañ démb ñu daal di génn waa population bu Tivaouane Diacksao génn pour manifester est-ce que déjà yow yaakaar nga ne loolu solution la pour ñoom ñu dégg leen. non loolu du solution waaye nag mel ne léegi lu xew rek dañu war a génn barrer et puis voilà révolter wu en quelque sorte. loolu moom du solution d'accord xëy na waaye nag yuuxu tamit dafa bokk ci solution yi. façon la woon buy wane ne ñoom tamit ay nit lañ dañ leen a war a gestu parce que tamit dafa yomb su affaire bi amee ñu ñëw indi ay moto pompe ndox mi dem seen yoon bu déwénee mu taawaat dañoo war a jël dégg naa Antoine ministre Antoine wax na loo nga xam ne jub na wax bi jub na mais nañ ko def pour ñu mën a jàll ci leneen. ban wax noonu. non comme plan bi ñu lancé noonu ak matukaay yi ñu jël dégg naa ko mu ne dañu yàkkamti ba duñ jaar ci kaw yoon wi waaye dañuy jaar ci ñall wi manque na tooñ na ko ñall nag ñall moom kenn du ci jaar da nga naan dañuy waaxu rek mu lii mais li mu wax moom convaincre na ma waaye nag nañ fexe ba def ko il n'est pas réussi googu noonu nañ fexe ba bu mu am ci lii. parce que même bu weesoo loolu ñeneen ci ay autorités daal di nañu àddu. gis nañ fi ministre conseiller bi nga xamante ni moom mi ngi xam ni ba ci mel ni ba ci Omar Gueye sax ñi nga xam ne ni comme Covid bi ñi nga xamee ni moom la sonalee àdduna bi yëpp mbirum inondation noonu la sonalee àdduna bi. àdduna bi inondation fan la sonalee inondation fan la sonalee àdduna bi. gis nañ ko Allemagne. xawla soxna si également ci yeneen bërëb yi nga. non Allemagne la fay am ñi koy tuddee inondation bu amoon Dakar effacé ko. foofu amul ay inondation loolu nañ bàyyi waxi tapale yooyu ñuy wax gis nga Sénégal dafa am problème bu xoolal gis nga problème boo ko nanguwul doo ko régler lii luñ mën a régler la. da nga gis ni ñoom gis nga Sénégal dak sa Afrique gii Sénégal da leen a waroon a raw gu metti te ba pare rawul kenn parce que tey 206 coup d'état am na Afrique diggante 1961 ak tey Faure Gnassingbé Eyadema moo njëkk a def coup d'état Togo ba ci coup d'état bii mujj am Mali boo ko boolee 206 coup d'état la yoo xam ne benn Sénégal bokku ci Afrique yëpp ñi ngi am problème mu taxawal sax seen état ñun am nañ état bu dox nit ñi askan wi nangu nañoo liggéey ñii nangu nañoo jàngi coup d'état wuñu dara mais xam nga la mooy suñu problème dañoo liggéeyut suñu paree bëgg a mottilee lépp bii làmmiñ bi non def nañ fi lii patati loolu amul solo. te Macky Sall gis naa woon ko ba muy campagne mu ne 4 ans mu régler problème mu inondation Sénégal moo ko wax mais loolu moo waxoon anam c'est que ñun dañoo yërëmul suñu askan loolu mooy suñu jafe-jafe dëgg ñun suñu mbir mooy ñi ñu yor di ñu jiite dañ ñoo yërëmut ñàkk yërmande mënta weesu benn affaire bu ndaw boo xam ne man defe naa ne loolu rek la ko du problème mais lan moo tax ñoom amuñu yéene ci génnee xaalis jël ay fonctionnaires yu baax jox leen xaalis bi teg leen ci yoon ñu régler ko Sénégal bu tawatee ñëpp dem doxe seeni soxla ay Allemagne yi ngay wax yooyu bu ko fi wax foofu amul ay inondation souvent dañuy parce que sànq maa ngi la xew dina leen bu nekkee amuñu problème mu
bu nekkee injecté nañ budget xaalis boo xamante ni quand même waroon na mën a doy. pour ñu régler li nga xamante ni moo di problème bi. est-ce que duñu poser aussi la question de savoir est-ce que ñi nga xam ne ñoom la ñu jox mbir mi depuis bi ñu déclenché plan beeg léegi xëy na ñoom ñoo nekkul ñi nga xam ne ce sont les bonnes personnes comme ni ñu koy waxee à la bonne place. dox Dakar ba gis fi gaynde wala Sénégal gi dox fi ba dajeeg gaynde moo gën a yomb daje feek bonne personne boobu ngay wax dama ne la building bii ci building primature bii niñ ko liggéeyee loolu gëstu nga ko gis nga yëpp rek man jarul sax may lim par benn amul lenn lu nga xam ne gis nga ba ci suñu tali yi autoroute yi ñuy wax ak yëpp boo xoolee li koy defar ak liñ lay facturer kenn waxatu ko xaalis bu dul jeex la te suñ ko defaree ba pare defaru ñabal lañ koy defar tey boo demee ay kii bi nu mu tuddati aéroport bii boo yoree walis yaa koy yëgalal sa bopp da nga koy yanu kañ lañ defa aéroport bi affaire boobu di yàqu boo demee ci duus yi mais sees yëpp mi ngi yëngatu mi ngi yàq aéroport bi mi ngi màggat. lan nga bëgg a wax foofu dañ ko jox ñoo xamante ni. dañuy sàcc xaalis bi bu dee déggoo wolof da ngay ñëw lii di jar 100 francs nga ne maa ngi ko jëndee 10 000 francs d'accord jël nga 10 000 francs mais andil lu baax sax mais dañ lay defar boo xamante ne kiiwul. yow yaa gën a xam amul benn sénégalais tey bu mën a taxaw wala ñoom Macky Sall ak ñi mu àndal ñëpp ku mën a lay ne 700 milliards def nañ ko ci inondation Sénégal bi xaalis boobu nag fu mu dugg kenn xamu ko 1000 milliards génnee nga ko bu yàggul ci corona bi ana 1000 milliards yi fan lañ ko dugal ak yeneen. alors fu ñu jeexalee mooy nan nga gisee parce que luy budget yuy génnaat la chaque année bu ñu déclenché plan Orsec dinañ génneewaat ay xaalis yoo xamante ni en tout cas jëmaat ci population bi loolu ban jàngat nga ciy def. plan Orsec boobu dañ ko war a loolu noonu dafa am boo soxlaa ñetti camion nga ne man soxla naa 10 camion daal di def ay marché la boo xamante ne ci suuf la nekk dafa mel na sax man xam naa ne gaa yooyu lekk marché yooyu ñoom ñoo bëggul mbënd mi jóge fi man loolu laa mujj xalaat parce que plan Orsec da ngay génnee ay xaalis. soo génnee xaalis. mafia la daal waaw benn mafia la yaa ko wax kon mafia la boo xam ne ñoom xam naa dañuy ñaan sax. yàlla pour mu taw pour gars yi indoone pour xaalis génn. ñi la donc ce qui veut dire peut-être moto pompiste yeeg. waaw demal nga xool benn moto pompe ñaata lañ koy loué buñ soxlaa benn 10 moto pompe dañ naan 30 lañ soxla camion ñu ne soxla nañ 30 camion alors que 10 lañ soxla. loolu marché la boo xam ne ñoom sax xam naa dañuy ñaan naan yàlla na taw pour gars yi. lan moo la wax ni aussi soxlawuñu di camion. Non 30 yooyu ñuy wax. yow xam nga ne yenn milliards yi ñu lay wax ne la génnee nañ ko dugal nañ ko fii yow xam nga ne. je veux dire bu ñu xoolee mbënd mi ni muy def ci yenn gox yi foofu lan nga mën a waxee ni 30 yi soxlawuñ ko 10 la ñu soxla. non danañ soxla mais dañuy def surfacturation dañ koy yokk. bu ñu ko yokkee nga jox leen par exemple damay ñëw ne la man 10 camions la non man li ma gis laay wax de xaw ma accusé la xaw ma de mais loolu moo am de waaw oui. ci lu leer nga ko teg. non loolu laa gis parce que xam naa ne man lii am na lu si nekk ñu ngi ciy lekk xaalis. d'accord dañu daal di jaar noonu dugg ci deuxième sujet bi mu di wàllum politique nga xamante ni jamono ji depuis xaw na yàgg tuuti lu ñu doon wax moo di opposition bi nañ booloo def benn coalition ngir mën a dem jàkkaarloo yi nga xamante ni moom moo di pouvoir bi ci local yi ñu jëm en 2022 mais jamono ji dafa mel ni booloo bi moo mujjee jur coow ndax gis nañ ku ci mel ni Thierno Bocoum moom bi mu génnee leader bu Agir dafa daal di génn joxoñ baaraam ñi nga xamante ni ñoo di leader bu Pastef ak li taxawu Sénégal ak PDS di wax ni dañu nekk ci genre complot boo xamante ne en tout cas sur le dos de askan wi ci contre ñoom mais pas coalition boo xamante ni c'est contre le pouvoir nag nga gisee boobu la coow. waaw xam nga bu dee nag ci côté politique wolof day naan am loo yëy mën a yëy di yëy yàlla mayu ko kenn am loo yëy mën a yëy di yëy yàlla mayewu bu dee ci coalition loolu moo koy jur parce que da ngay am fii doole te doo am fee doole
dégg nga léegi nag gis nga ay municipal mooy élection locale yi moo gën a complexe ci mbooleem élection yëpp parce que du élection leader comme naa nga li ma la wax du élection leader du Ousmane Sonko kay moom leader la mën na ko gañe non non élection la bu nga xam ne da ngay am ay leader ci biir gox yi ak goxaat yi pour mën a gañe élection yi léegi nag loolu nag mën nga am ko fii ñàkk ko fee kii am ko fee ñàkk ko fee loolu mooy indi ñuy def coalition boobu ñoom Thierno Bocoum xam naa ne parce que nag local rek ngay gis nit ku nekk ci biir parti ba noppi di xeexaat parti bi ci moment local yi parce que tey xaaral ba ak opposition bi ngay dégg mais xaaral ba Macky Sall publier ay candidats am nga xool gis nga tey par exemple dama lay jox exemple tey ku mel ne tey Sidiki Kaba tey su ñëwee tey ñu élire ko am na fa benn booy bu ñuy wax kase moom su gisul boppam ci loolu mën naa dem sax ànd ak Pastef tey. comprendre nga li ma bëgg a wax bu baax. élection locale moo mën a indi tey nit ki bokk APR maanaam ci nit ni muy tëddee ci goxam mën koo jural mu dem topp Pastef pour xeex nit ki bokk Pastef ba noppi dem ànd ak APR pour xeex parce que. candidat bi ngay xeexal ndax discrédité choix bi nga xamante ni moom lañ def parce que tey par exemple tey boo ñëwoon ñu ne Sidiki Kaba lañ élire moom lañ bëgg mu nekk maire Tamba kase bu bañee da koy jaral mu dem jël booyu Pastef wala booyu Khalifa Sall ànd ak moom rien que mooy na kii gagné ñun ñaar ñëpp ñàkk dem wutiwaat voilà parce que nit bu ngeen bokkee parti bu nekkee maire gox boobu rek daf lay supérieur voilà ñoom léegi nag ñoom Thierno Bocoum laay wax Omar Bocoum ñoom Thierno Bocoum ñoom li ñu bëgg ñoom am nañ droit wax loolu am nañ droit ci mi tànte parce que dafa am benn coalition bu judd bu nga xam ne ponkal yi ñoo ci bokk mën naa wax PDS ponkal la ci opposition Sénégal Khalifa Sall ponkal la fii ci Dakar parce que tamit ñaari yoon dafa gagné mairie Dakar Sonko mën nañ ko considérer ponkal parce que dem na ay élection am 15% kon sëñ Moustapha def na prénance am 15% am prénance ñëw am 5% léegi nag ñooñu dañoo gis na ñoom bu ñu dajaloo Macky Sall du mën a gañe Dakar du mën a gañe yenn villes yu mag yu bari léegi nag ñoom Thierno Bocoum ak Bougane ak ñoom Déthié Fall ñooñu bokk ci coalition boobu daf leen di dimbali parce que bu fekkee da ngay coaliser li ngay bëgg mooy am ponkal mu am mbooloo nga dem jaxasee ak moom mais ñoom bu ñu roccee ko def seen affaire léegi yow mën ngaa am coalition de mais doo am bu am doole. parce que ñoom dañoo am poids. ñoom ñi ci des. waaw ñi ci des seen poids politique dafa des seen. donc foofu mën nañ jàpp ne. ñoom seen avantage moo doon ñu rejoindre. coalition seen avantage mooy ñu dem ci Sonko jaxase ak moom. parce que léegi ñoom néew doole bi ñu am ñu dem wut ko am doole ñu booleeg moom. mais su fekkee ñi am doole dañoo roccee ko bàyyi ñi néew doole ñoom tamit bu ñu defee coalition du am effet bi mu war a am. waaw gis naa leen nag ñu naan anti système bi jaxasoo na ak système bi. mais est-ce que lu mën a nekk la ci sa gis-gis est-ce que moom lu muy tuumaal ñi nga xamante ni ñooy en tout cas annoncé coalition boobu est-ce que lu war a mën nekk la benn peut-être coalition boo xamante ni disons seen bopp pour seen bopp la. wala boog ñi ngi waajal loo xamante ni askan bi du pour moom en tout cas comme ni ñu ko yaakaaree. non xam nga est-ce que lu mën nekk la. xam nga pour askan wi la mais problème bi mooy affaire bi dafa am séddoo. bu ñu paree ni ñu koy séddalee coalition bi le fait que muy gën a yaatu day indi jafe-jafe te ñoom tamit man coalition boobu man bokk naa ci njëkk a théorie man neewoon naa Pastef PUR PDS ak Khalifa ak Bougane nag laa gis duggagul mais man loolu bokk naa ci ñu ko théorie ca weer yële neexoon naa ñooñu bu ñu àndee Macky Sall dafay am problème parce que li am solo mooy élection yii dafa am lu mu àndal. mooy Macky Sall bi mu jógee ci événement mars yi dafa am jafe-jafe parce que li ma wax naan dafa réer bay wër boppam moo taxoon mu génn di def tournée économique boobu parce que tey askan wi ñoo génn jàmmarloog moom ci ay mbir mu arrière léegi nag fan la toll xamu ko loolu dafa jur effet ci élection yii da ci des mooy nit ñi ngi laam-laamee ndax moom dafa bëgg 3e mandat wala bëggu léegi nag pour moom mu mën a dëggal boppam il faut mu gagné ay élection xam ne moom kat mi ngi ak nit ñi ba tey dégg nga li ci des mooy enjeu bi ci des mooy Dakar Macky Sall mosu ko gagné depuis mu nekk politicien ak tey parce que 2014 Khalifa daf ko gagné bii bu ñëwaatee bu ko gagné
bu ñu gañewaat bu ko gañewul moom dina nekk président Sénégal ba dem mosul yilif Dakar te Senghor mosul perte Dakar Abdou Diouf mosu ko perte Ablaye Wade benn yoon la ko mos a perte moom mu ñëw mosu ko jiite loolu jafe-jafe la bi ci des mooy 2024 mi ngi ñëw politiciens yi nga xam ne mais nga yaakaar ni loolu war na ci am mën a am solution ci jamono bi c'est-à-dire mën na am loo xamante ni mën na jàpp ni ay avantages ay points de plus la yoo xamante ni. ci Macky Sall pour Macky pour mu mën gagner Dakar. pour mu gagner Dakar day jafe. xam nga lu tax gis nañu Abdoulaye Diouf Sarr gis nañu dafay jafe parce que Macky dafa rey ñi mu àndaloon leader yëpp la rey ba pare bëgg doog a taxaw biir parti Macky Sall Abdoulaye Wade ci biir parteem ci la jur Macky Sall mu nekk président de la République ci la jur Idrissa Seck mu nekk dem ay élection jël deuxième. tey jii demoon am na jamono bu yàgg Idrissa moo fi nekkoon leader opposition parce que ci Ablaye Wade la jógee Ablaye Wade ñi àndoon ak moom kenn ku nekk bi nga fay jógee dafa am pouvoir boo jëlee ci moom Macky Sall nag loolu nangulu ko ñi mu àndal su ma ko seetloo parce que da ngay seetlu ne même bu fekkee dafay am jafe-jafe sax ak koo xamante ne dafa nekk parce que ku mel na tey jii Aly Ngouille Ndiaye mais Aly Ngouille Linguère moo ko moom donte sare ma nga fa mais Aly Ngouille dafa am base politique dafa am lu mu doon ci politique kooku nga ànd ak moom ba mu yàgg nga di ko dàq nii loolu. Ablaye Wade du ko def wala wàccee. ah non daf ko dàq. mais Amadou Ba poste la. bu poste bi. xam nga waru ko mënu ko occuper éternellement. wala yow dàq nga gis. Macky Sall amul maanaam gis nga dama lay wax ne la day rey parce que tey kan moo ñemee génn ci Macky Sall di laaj Sénégal tey Macky Sall Ablaye Wade 9 ans la ànd ak moom génn taxaw ne taxaw leen na réew mi. am na kenn kuy ànd ak Macky Sall ku nga xam ne am nga crédibilité yow taxaw di laaj Sénégal fii. ñu ngi. mayu leen opportunité yooyu. mayu leen ko non xalaat nañ fi Amadou Ba am nañu ne. Amadou Ba xëy na sax loolu moo tax. tey Amadou Ba est-ce que mën naa gagner Dakar bay gagner Sénégal affaire bi du xaalis kese de waaw ay Mimi Touré xam nga Macky Sall man damaa seetlu ne nanguwul ànd ak ndaanaanu politique yi mu am. loolu seetlu naa lu tax parce que tey ku mel ne Makhtar Cissé xam nga moo lancé liggéeyu Tivaouane bi ba tàmbali di def jël oto mu bale kooku da ngay xool ba mu yàgg doo xam man ni muy politique xëy na nag moom comprendre na li muy def mais man de ni ma ko seetloo comprendre du ma ko te xam naa ne dina ci indi jafe-jafe ci kanam tuuti ci moom parce que mi ngi nii tey Amadou Ba mere na ko dem na jëliwaat ko su fekkee Amadou Ba la bëgg a def candidat Dakar mi ngi ci problème moom Macky Sall. ban problème Amadou Ba ñëpp wax nañ ne dafa am ambition président bis bu ko jëlee def ko candidat Dakar ba mu lamb sées bi ba xam ne séesu mairie Dakar laa toog nii mi ngi nii sées baa ngi nii toog naa ci day lancer partem wala mu dëggal boppam dem 2024 nekk candidat dégg nga Ablaye Diouf Sarr jàpp naa ne popularité am rombul Yoff Ablaye Makhtar Diop li ngay daw ci Khalifa Sall rombul Yoff produit local la Ablaye Diouf Sarr Yoff daal moom ku mu fa jàpp doo doy waaw te maa ngi ko gis mook beneen booy bi Tall Moustapha Tall ñoom ñaar ñu ngi yëngal ñoom ñaar xëy na Tall tamit mi ngi jël autour di am doole. kon pour yow APR wala Benno amul candidat boo xamante ni moo mën a jël région de Dakar kooku moom Macky Sall Dakar amul ku ko mën a gañeel Dakar fii te loolu mooy problème am sérieux moo taxoon muy fomm élection yi rek di teg parce que li ngay daw ci Ablaye Makhtar Diop li ngay daw ci Khalifa Sall moom ngay daw ci Ablaye Makhtar Diop du d'origine APR joxewul boppam 100% PS la soo ko ubbilee bunt yi tam mu def ni Khalifa defoon parce que bul fàtte 2014 bi Khalifa gagné APR dañ la woon noo kii suñ coalition la bokk mais après fu mu mujjee dafa arrière léegi kan yow nga mën a xam ko nga xam ne Macky Sall mën na ko teg pousse ko fii ak 5 mois yi mu mën fee gagné ay élections. mais est-ce que loolu aussi du dépendre si ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàkkaarloo ci mairie bi ñoom ñoo bëgg mairie bi parce que pour le moment ci opposition bi. dafa mel ni Mame Mbaye Niang laa gis Barth moo fi nekk koo xamante ni peut-être. pour opposition Sénégal fii opposition bi mais c'est opposition bi mën nañoo gagné Dakar su fekkee seen coalition bii jegg na waxuma Dakar mais dama lay wax ne la. bis bu coalition bi demee ville yu mag yi Macky Sall du ko gagné. comme yan ville man maa la ko wax Ndar Thiès Dakar Diourbel Kaolack dëkk yooyu noonu di nga ci gis lu mu néew dana ci perte lu ci gën a bari man loolu man maa la ko wax fi bindal denc
mais yaakaar nga ni opposition bi dinañ juboo en tout cas ci surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen fas yéene représenté. waaw xam nga ñàkk a juboo gi maa ngi ko doon ragal ci comme loolu ñu wax noonu ay anti système dem ànd ak système. loolu gis naa gars yu bari di ko théorie ba ci ay journaliste mais loolu ko xamul politique moo koy wax. gis nga Sonko mën naa bañ a jàkk nuróole ak Khalifa Sall naka la ñuy yore réew mën na ci bañ a bokk ak ñoom mën na bañ a nuróole ak tey PDS naka la ñuy yore réew mais ñoo nuroo bëgg a wàccee Macky Sall ñoo ci déggoo kon jàpp naa ne dañu war a ànd wax naa la sànq am loo yëy mën a yëy di yëy amul fenn Sonko tey mën naa yor mbooloo parce que tey élection législative 2017 opposition bi bu ñu booloo woon ñooy gagné assemblée bi parce que 51% la ñu am. Géejawaay bu fa opposition bi booloo woon Khalifa Aliou Sall du gagné APR du fa gagné législatif du fa gagné municipal mais dañu ñooy raw mais dañu àndul dégg nga politique nag nekkul lu nga xam ne da nga naan Ousmane Sonko dafa wax ne rek anti système la du ànd ak système bi loolu defe naa ne yaakaar naa Bougane wax na ko leer dégluwuma ko ci moom nag mais dégg naa ñu ne wax na ko mais Bougane lan moo ko poussé woon moom. ba mu dem di jàppale Idriss Seck bi mu ñàkkee parrainage tey jii Sonko mën naa xëy jàppale PDS pour mu nekk président Sénégal xam nga bokkuñu idéologie yi ñu doxal mais tey Karim Wade bu ñëwoon moom ak Sonko ak Khalifa Sall ñu dem ay élection Karim Wade génn deuxième tour Sonko da nga bëgg mu dem lese na jàppale wu ma kenn wala mu dem jàppale parti pouvoir. parce que yéen a ngi xalaat ni Karim war na mën a ñëwaat. non Karim mën naa ak li fi xew lépp. Karim de moom déjà man na xam nga ñaar man seen politique daf maa jaaxal. Khalifa Sall ak Karim mosuma dégg ci sama seen gémmiñ ñi ne dañu bëgg a yor Sénégal. dafa mel ni nit ñee leen koy forcer. waaye man loolu laa gis parce que man xawma fenn fu ma mës a gis Karim Wade mu ne dafa soxla réew mi pour bëgg ko yore loolu noonu la demee. mais gis nga ñii wax naan ay anti système ak ay coalition bii seen bopp gis nga politique dafa yàgg Sénégal. élection dafa am nu mu tëddee du ni nga ko bëggee. mais nag seen leader yooyu dafa am ay kàddu yoo xamante ni dafa jotoon jub c'est-à-dire ni ñuy ŋàññee ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. ñoo nekkoon ci système bi. bu ñu koy déglu même bu ñu waxul ni bëgguñu ànd ak système bi mais loolu la ñuy quand même xaw a comprendre ci seen ay. ci seen ay déclaration ak ñoom ci seen ay vision que ni lépp loo xamante ni lu bokkoon ci système bi la ñoom bëgguñu ci takkee dara. waaw en tout cas daal moom élection yi maanaam politique ni mu tëddee gis nga Sénégal dañuy fàtte démb Dakar gi jékki-jékkiwul nekk capitale tali yii ngay gis jékki-jékkiwul nekk fi hôpitaux yi ngay gis jékki-jékkiwul nekk fi politique bii ngay gis ba ci wote ak lépp ba ci parti yi dafa am nu mu jaar gis nga Sénégal ñi ngi njëkk a wote en 29 octobre en 1848 la Sénégalais njëkk a jël aw carte. waxtu wi dab nañu malheureusement te dama bëggoon ñu jeexalee rek sur le cas Bougane parce que moom aussi gis nañ dernièrement dugg na ci langue politique bi. ak d'une façon boo xamante ni peut-être ñu bëri sax xaaruñu ko ci woon. et tout foofu rek ngay tëjee lan nga gis ak surtout convocation bi nga xamante ni convoqué nañ ko démb ngir mu wuyu ji ndax affiche yi nga xamante ni def na ko par rapport ak inscription yi ci liste yi. waaw Bougane moom xëy na Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dañoo jékki-jékki rek maanaam Macky Sall ñëw di politique Abdoulaye Wade bi mu fi jógee ñu bari dañoo dem ba xàmmeetuñ ki nekk ci pouvoir bi tey opposé wala ki nekk ci opposition bi te nekk ci pouvoir loolu nag dafa jur loo wax ñu ne dil la day dil Bougane loolu daf ko sonal parce que bi mu ne dafa soxla Sénégal ñu bari dañ ne Macky Sall ko yónni moom ak Madické finalement loolu ñu njortoon ci Madické dafa mel ne lu ko nuru am na Bougane après nit ñi dañuy xel day teey mais nag da ngay gis ne état bi ñi ngi continuer maanaam bu fekkee ñi ngi jël di xeex ak moom di ko teg ay textes yu diis man xam naa ko di jël ba tey ñi koy woo ci yoon ci ay affaires yoo xam ne ay affaires panneau publicitaire yoo xam ne du dara loolu daf lay wan ne rek Bougane li nga ko doon giiñ mooy dafay wax ak Macky Sall loolu nekkul bi ci des nag mooy Bougane da ngay gis Bougane day am ak tuuti jafe-jafe waa kër Ousmane Sonko yi. parce que dafay ñëw naan non man damay fay waaw damay fay nit damay def lii parce que politique tamit loolu dañ ko koy may. Bougane dafa am côté bu mu nekkee mooy dafa homme d'affaires la dafa taxawal télé taxawal rajo di fay ay nit
bu fi ne nii mbënd mi wóor na ma ne di nga daaw gis nga mu génne xaalis joxe. ren di nga gis mu mën ngaa gis mu génne xaalis wala mu génne matériel joxe moom angle bi mu nekk day bëgg a tourner askan wi ñu xoole côté boobu. mais bëggul xool leen kuy fay xool leen ku dul wax kese. pour jubóowam ak yenn ci leader politique de l'opposition. opposition bi lu jafe la loolu en tout cas. waaw xam nga loolu nag li koy def mooy non Ousmane Sonko rek ngay wax. Ousmane Sonko dafa bari ñoo xam ne tey ci kii lañ nekk maanaam ci opposition lañ nekk mais nag moom du leen neex. lu tax. oui parce que yàlla da ko may. waaw d'accord yàlla da ko may boo xoolee tey lu mel ne RND parti Cheikh Anta Diop maanaam tey mën a samp parti. ñi ngi may signaler malheureusement retard bi moo tax. mu xaw a tey moom dama tardé. mu xaw a gàtt lool mais bon dinañ amaat yeneen occasion xam naa fa ngay jaaree tàggoo rek rapidement. waaw ñoo ngi jéggalu ñëpp nag ci retard bi sax xam naa ne sénégalais yu bari xaar nañ émission bi mais tey péage bi dafa xat trop di nuyu waa Touba di leen siyaare. di wax rek Sénégal moom ñun dañ fay nekk rek pour mu baax mais nekk ñu fi di wax pour dara di encourager président Macky Sall ci mu xam ne sénégalais yii ñoo ko fal. te nag teraanga as gor bu ko teraanga dabee waru koo dëpp. merci beaucoup dafa taxawoon ak sénégalais yi di leen ñaan di leen wax bañ wóolu ko jox ko réew mi. kóolute googu na fexe ba mu dañ. wolof danaan kuñ wóolu yow la. kuñ wóoluwut yow la kuñ wóolu ba wóolootuñ la tamit yow la te loolu nag yàlla bu mu ko dal. merci beaucoup donc moo nekkoon suñu invité du jour Cheikh Bara Ndiaye bëggoon nañ gën a yaatal nag ci yeneen sujet mais malheureusement voilà temps bi moo ñu xoj ñu leen di jox rendez-vous demain incha allah di leen jaajëfal ci seen teewaay gis nañ message yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi doon laajte matin bonheur voilà depuis lors mais en tout cas lii lañ ci bëggoon daal di revenir rek en forme avec un contenu de qualité dëgtal leen ko ci seen première chaîne de télé privée di jaajëfal équipe technique bi ci régie bi jàpp bu baax a baax ci émission bi merci beaucoup passez une excellente journée et à demain incha allah.